alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokki opération Mour Say Cër ñi ngi nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo bi mboolem kilifa yi nga xam ne ñi ngi ci biir opération Mour Say Cër di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Cheikh Ismaïl mu daat koy jàllale mboolem équipe bi waaye macha allah di nuyu suñu mag suñu xarit suñu soppe muy Seyda Ndeye Fatou Fall mu toogee nii ci suñu wet macha allah xel yépp daal di dal yal na yàlla guddal fanam wéral ay cëram te may ñu ko mbooleem ñun ñu fi toog ñëpp. mbokki jullit yi xam naa ci kàddu gu gàtt lay doon ndax yi ñu fi jaarale yépp lu bari la kàddu gu ci jóg rekk njëriñ yu bari rot na fi déglu nag dégg boo déggee jëfe boo jëfee kuy fay suñu borom subhanahu wa taala. def naa bu ñu xoolee li nga xam ne mooy toogaay bi macha allah tabaarakallah góor ñi néew nañ fi lool jigéen ñi ñoo fi ëpp macha allah. kon bu ñu limee lenn ci li nga xam ne jigéen ñi ñu jiitu def nañ ko fi kuy jigéen da ngay funkaat sa bopp muy jigéen moo njëkk a dugg ci lislaam jigéen macha allah moo njëkk a financé ci yoonu lislaam jigéen moo njëkk a dugg aljanna jigéen doon koo xam ne ay misaali kese la waaye jigéen ñooñu dañu amoon valeur ci seen bopp. ñu xool ne société bi jigéen ñaa ngi góorgóorlu ñenn ci ñoom waaye jigéen ñaa ngi bàyyi seen bopp ñenn ci ñoom ñu dem ba fi ñu fare di waxee muy li nga xam ne mooy li ci biir kër gi li ci biir kër gi nag dañ koy tabax ci biir kër gi génnee ko ci mbedd mi mu jàll ci société bi bu ko defee ay association yi ngeen fiy tudd yépp nag doog a mën a taxaw ana ñan ñoo koy samp muy jigéen boroom kër mën naa tabax këram toog di xaar kan lay xaar mooy magasin boobu nga xam ne li suñ boroom def ci moom saa boo yégee ne matale na ko ci kemtulaay li mu man la muy génnee gàncax gu ñu naw lay doon gàncax gu ñu fonk ana kan moo pare ngir nekk comme Seyda Zeynab Fall yal na ko yàlla yërëm yal na yàlla def bàmmeelam ba rawda min riyaadal janna nit dund na lu ëpp loolu te liggéeyu fi lim fi liggéey kon am na ñoo xam ne dañ fee ñëw rek ngir jàll fi waaye di ko teg ci yeneen loxo ñi ko daa déglu deful woon lu dul bàyyi ko ci seeni loxo ëllëg ñu dem bàyyi ko fi ñun ñii tamit ëllëg dañuy dem bàyyi ko fi magam ji toog saa boo ko xoolee moom rek la lay fàttali rusta jàkkaarloo kenn fam bi duñu dox ci mbedd di ko leb ana kan mooy lebu yoon mooy jigéen ji nga xam ne nekkul ci lu neex yàlla day leb yoon bu waree jaar ne jaar na le kon mbokk yi ñun jigéen dañoo war a defaraat suñu bopp surtout ñi nga xam ne wax nañ ko fi léegi muy ñi fare ne dañuy jéem kemtulaay lu ñu man ci yoonu lislaam di ko mbubboo teg ci kol gi ngeen jël mën naa diis mën naa oyof ndaxte kat képp koo xam ne yow doo muuru danga nekk ci beneen fànn bi de leen ko seet bu ñu koy léemu ngir mu dem ci biir kër gi rabal bu diis lañuy teg ci bopp bi kon àdduna commencé na la nuy jafe-jafe ya waaye yaa ngi koy dundee ci sa biir kër yi waajur yooyu ñoo la formé dënk la benn góor mu ñëw bëgg la takk la mbokk yi ñuy foye li nga xam ne mooy suñu dund muy jigéen bu ñu demee bam bu dara bu léppam génnee amul dara lu muy tiit wala bu ko ngelaw ëffee sax du yëg ne yaramam ci bitti kooku bàyyiwul xel mooy kan ana ñi nga xamante ne bii ñoom dañ ne dañuy muuru ngir ne dañ ma ko digal du yaay moo koy digle
du papa moo tax nga di ko def, du borom kër, kan moo tax? buur bi subhanahu wa taala. mbokki soxna yi ñu war a fonkaat suñu bopp ndax coow li bari na de. lu ko waral mooy ñi muuru te xamuñu lan mooy muuraay. muuraay mbokki jullit yi mooy muur lépp li nga am, waaye muuraay googu dafa am lu ko jiitu, muy saa booy jotal te xol ba setul muuruwul moo nga dindi muuraay gi moo gën balaa ngaa yàqal ñeneen ñi ci des. te ñu ngi gis ne am na te bari na. mbokk yi bu ñu demee ba nit di muuru ngir bëgg gaa yu baax yi nga xam ne macha allah balaa nga see jot ñoom dañuy xool jigéen ju yiw, jigéen ju fonk boppam, jigéen ju respecté boppam, jigéen ju am dignité, jigéen joo xam ne ay waxam boo ko déglee personnalité ba day fees dell. loolu kenn ku bëgg lu baax lu nekk bëgg nga ko, moom la ñuy wër. ñooñi nag buñ demee ba sol mbub mi ngir ñooñu takk leen buñ pare ca loolu am na, dinañ leen ci indil benn nettali boo xam ne waa ji fii la ko takke ci genre yi mel nii rek, mu gis ko bëgg ko présenté ko li nga xam ne mooy diine, présenté ko ni jigéenu jullit di mel, ba waa ji takk ko yóbbu ko côté Maroc. ndekete moom tukki boobu yi la bëggoon, waaye dafa waaja daka gën a muus. bi mu yëgee ne kii loolu taxu koo jóg da koo lijjanti waatal ay këyitam, xamal ko ne ko damay dem Sénégal après ñu àndaat ñëw, waaye sama yaay il faut ma seeti ko ci weer bi. keroog bi mu ñëwee ndeke ndaw si bi muy dem bàyyi yóbbu na bagage yëpp ba mu des kaamil bi nga xam ne ak sijaada gi bi ko borom këram njëkkoon a dénk keroog bi mu koy jox premier cadeau moom la bàyyi foofu, waaye bépp bagage boo xam ne ñor na ko def na ko ci biir valise am. bi mu ñëwee mu ne ko yow kat dafa mel ne danga ma doon bëgg a nax, ndekete danga muur yaram wi waaye xol bi dara nekku ci lu dul bëgg ma bëgg goo xam ne moo taxoon nga def sa feem bii, waaye nag këyit yaa ngi nii daal di koy xotti may ko baatam. kon kooka du ku ñuy nax. am na gaa yoo xam ne kuy wax ba bokk leen buñ gisul ci yow dara lu dul am fo dañu lay tegaat fee ndax taxoo leen a jóg. kon bu ñu naxante ci suñu yiw gi ñu nekk am na ci koo xam ne day muuru macha allah ba yàlla dogal borom këram takk keneen mu ne moom day def jilbaab ki njëkk, ki ci topp di def toq kool. bi mu ñëwee nuyu si ko nag mu ne waaw sama borom kër man dem di ma nuyloo di ma muuruloo kool gu guddee nii, te gis nga tey seetam bi benn tay baas la sol def toq kool, man nii laay def daal di mureeku dàq ko fuuf. tey boo demee këram waaru. kon mbokk yi ndax ñun dañuy fo wala nit ñi lañuy muurul wala borom kër yee tax ñuy jotal wala yàlla moo ko digle? na ngeen yëg ne mooy personnalité jigéen ci koo xamante ne muur na xolam ci xam lan la ko alxuraan wax, ci xam lan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ci ki nga xamante ne bëgg naa jur ëllëg doom yoo xam ne moom la yoon lislaam di jeex. ndax saa boo leen gisee jigéen ñi nekk ci biir yoon wi di bàkku am na kenn ku nekk ci moom bëgg na ku wëlati ko mu jël ay dossier am teg ci beneen loxo ñu continue ndax kenn saxu fi. mbokk yi ñun ñëpp a ñibbi. ñett mbir a ngi nii di sonal jigéen ci biir bàmmeel. mbokk yi bàmmeel rek lu lool, àdduna doon lu gàtt di flash buy dem te duutu dellu si. kër ga nga xam ne mooy këru dëkk ga doo dégg mukk ko wax ba limaale ko mbaa ko jéem a seet ñaata born wala fu mu féete, waaye li ñuy xëccoo mooy rafetaayu àdduna. rafetaayu àdduna amul njariñ, tax nañ bu ñuy muuru sax dañuy maquillewu defaru di wiccaxu ci mbedd yi. yàlla buñ gis ñoo xam ne ñoo ñaa leen tax a jóg, fekk na ñoom seeni bët mën nañoo jàkkaarloo yow waaye xooluñu la ndax loolee ngay def ñoru leen. kañ la jigéen di wanteer boppam? lu tax jigéen di beese boppam? lu tax jigéen fonkul boppam te jigéen ju nekk mooy jur góor? mbokki jullit yi, mbir mi mooy dañ ne nit koo xamante ne bii day mooy yàlla, muy ñett yi nga xam ne day sonal nit ci bàmmeel, muy kiy lekk riba. subhanallah, kooku dañu koy sëggal ci xali sawara yoo xam ne nee na ni muy toll ëpp na
saa bu wannee benn mu jàllaat ci suuf beneen bi ñëwaat. ñu ne ko ak ban mu ne di nga am ku nga xamante ne bii day njaaloo ci ay weenam lañu koy wékke di jël say sawara yi di dugal ci péyam muy wàcc ci suuf te bu jeex beneen dikkaat. ñu ne ak ban mu ne bor dina téye nit tee koo dem fa mu jëm. ndax am na ku masoon a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko waaw diw moom yonent bi yéen seen néew boobu ngeen denc fan yii mbaa xoolal ngeen ko borom yi mbaa yëg nga ne boro ko téye mu ne ko mu ne ko ñaata la bàyyi mu ne ko 3 téeméer mu ne ko demal laaj ñim daa àndal kum ci yoreel bor mu fay ko. ñu dem wër ba gis kam ko yoreeloon bor mu ne ko yoreel na ma nangam ñu fay ko ca 3 téeméer yooyee mu doog a jàll fa mu jëm. te moo ne ñun jigéen ñi dañoo mel ne bor dañ ñu koy may ñi ngi bokk ci natt yi ñi ngi bokk ci ndawtal yi dem nañ ba dañ koy nëbb borom kër yi mu doon loo xam ne nit dafay jóge. man de dem naa ci benn dëj boo xam ne dañ ne diw ku mu yoreel bor na ñëw fay ñuy fay ba mat 400 000 ba am koo xam ne ab téeméer la ko yoreel mu yëkkati loxoom ne nañ ko fay kon kooko baalewul. mbaa yi ngeen ne bor boobu ndegam tuuti ngay am muy 500 sakkaa nga yóbbaale ci natt boo teggiwaat te sa borom kër yëgu ko. kon lépp lu ñuy def nañ leen koy bind di ko fi bàyyi di waajal suñu bopp te xam ne bis a ngi ci bis yi kenn du ko jaas kenn ku nekk da nga ci jaar yàlla ñu fekk ci mujj gu rafet am ngërëmal borom bi yàgg fi waaye yàgg ci lu neex borom bi subhanahu wa taala. kon xam naa kàddu yi dañ koy jox suñu mag suñu xarit suñu soppe suñu référence mu daal di koy tëj insha allahu wa jazakumullahu xayr. masha allah jazakallah. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Amir Ismaïl ñu ngi lay nuyu di la ziyaar di la ndokkeel ci suñu bis bu màgg bu tedd bii. suñu bis bii nga xam ni li weeru koor di màgg suñ ci duggee rek suñu xel yépp da ciy dem. muy suñu juróom-benneelu jotaay wala suñu juróom-benneelu journée. alxaaji Maajoor Mbay sama doom sama soppe maa ngi lay nuyu di la ziyaar. bu ñu waxee opération Muur Say Cër ba mu egsi fii mënuñu see ñàkk tudd ndax ku sos ba mu egsi fii macha allah dañ lay ñaanal yàlla fay la. man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyaama. di nuyu suñu ustaaz suñu muftil kabir a Cheikh Ibrahim Ba, ustaaz bu ñàkk problème, ustaaz bu disponible, ustaaz bu oyof, ustaaz bu baax. yàlla yàlla sàmm ko bàyyi ko ci opération bi. di nuyu suñu ticca suñu xarit nga xam ne mooy Mouhamed Ndiaye suñu soppe Amina ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaar ci njàmbaarte gi ci dëggu gi macha allah yàlla na ko yàlla sàmm. di nuyu alxaaji Malick Guèye sama suukaru jabet daaw ba léegi moom laay suukare Guèye yàlla na sa jàmm yàgg. ustaas boo xam ni daf lay delloo ci yàlla ba pare di la reetaanloo macha allah borom question réponse ñu ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm. ñu ngi jéggalu ci baat bi. di nuyu al ustaaz Ousmane Guèye kooku mooy sama ustaaz macha allah maa ngi koy nuyu di ko ziyaar di ko tatagal ndax suñu bis bii kat xam ngeen ni bokk na si bis yu gën a fonk ñun opération Muur Say Cër. di nuyu al ustaaz Mohamed Guèye macha allah noonu la ñuy nuyu al ustaaz Mohamed Faye. di nuyu al ustaaz al kabir al mujahid Ibrahim Guèye yaakaar naa borom roqiya charia ñu bëri xam nañ ko dem nañ ci ay centram moom it ñu ngi koy ndokkeel ci bis bii. di nuyu Mohamed Konte suñu nijaay nga xam ne mooy xaritu jigéen ñi macha allah
ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di nuyu al imam sama doom Buxaari Saw xafizahullah borom mawaa'iz ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel ci suñu bis bii di nuyu ñi nga xam ne ñooy asaatiza yi Oustaz Fatima Lo Oustaz déglu ngeen ko léegi macha allah suñu rakk suñu xarit suñu soppe ki ñuy defaral suñu néegu sëy yi yaakaar naa ñu bari ñi nga léeg-léeg dañ may woo nañu Oustaz Fatima suñ ko teeloon a xam suñuy sëy du tas ci ndénkaane yi ci dal gi ci mën a joxe ay conseil te ni mu koy waxee noonu la koy defee ndax am na luñ ci xam macha allah yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla aar mi ngi jóge ba Touba bu ko neexoon ne bi ma fi jógee yàggul ndax fan yii rek soppeem yi defaloon nañ ko fi benn jotaay mu teralee ma lu rëy ñëw fanaan sama kër ñu ànd ñëw tey jii yàggul dara mu ñëwaat te ku ne xam na weeru koor ak nu mu xatee kon Oustaz yàlla na yàlla fay la yiw di nuyu Oustaz Yacine Ndiaye teewoon na fi waaye dafa am empêchement waxtaan bu mu war a def moo tax mu tàggoo dem moom it yàlla na ko yàlla fay yiw di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñu nekkal ci waañ bi xam ngeen ne opération Mour Say Cër maa ngi fàtte sama doom maam Jaara Fall Touba moom tamit borom xayaatu saxaabiyaat ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ndokkeel ci suñu bis bii di nuyu waa waañ wa nag mel ni soxna umu wan borom Paris la France moo ñuy toggal togg yu neex ci opération bi di ñu wax ay recettes yoo xam ne bu ñu ko toppee dañuy ànd ak wér-gu-yaram noonu la ñuy nuyoo Awa Bodian moom mi nga xam ne moom it mi ngi ci recette yi mi ngi ñuy wax yan lekk la ñuy war a lekk pour ñu am wér-gu-yaram noonu la ñuy demee ba si ki nga xam ne mooy Fatou Jibi Bokum borom gâteau yeeg pizza yeeg ñoom seen yu neex yooyu nga xam ne ñun faale ni dañ ko bëgg day jékki-jékki rek yónni livreur ne ma Amina moo la jëndal wala kenn moo la jëndal yàlla na yàlla fay ko yiw noonu la ñuy nuyoo ñi nga xamante ni moom mooy amira yi amira Mour Say Cër mention spéciale pour yéen macha allah seen liggéey rafet na yaakaar naa journée bii tey bu ñu ko taxawalee jënd ay col def suñuy déplacement yépp yéen ci jàpp ndax ba ñu lancé journée bi na amira bu nekk groupe am sas nañ ko 200 000 yaakaar naa avant muy am semaine dañ doon njëkkante te damay wax ni lii rek moo jëre njëkkante wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuun ndax xam ngeen ni col bu ñu jënd jox ko nit mu muuru si te yàlla rek tax di ngeen ci am tiyaaba ndax ni ngeen koy laajee yàlla na te ku nekk xam na ne laaj xaalis yombul neexul amira yi yàlla na yàlla fay leen dañuy sepp ñaari amira rek jagleel leen nuyoo bi ñu yóbbaale amira yépp yi nekk fii Sénégal muy Habibatu Bey madame Bey sama Habibati ak mama Sherifa macha allah ay mag lañ mais teewul lu xale yi nekk ña nga ca ñoo leen di gën a jàmbaar sax actif macha allah yàlla na yàlla fay leen yiw noonu la ñuy nuyoo amira yépp jagleel tamit amira yi nga xam ne nekkuñu fi ñu ngi bitim réew ku mel ni Amina ak Khady Jeeju suñ leen nuyoo rek nuyu nañu amira yépp waaye nag di nuyu suñu gan ñi nga xam ne dañoo ñëw fekk si ñu ci suñu bis bii tey ñu mel ni waa France Khadijatu Timira mi ngi ne la xafizahallah jóge ba France ñëw teew ci bés bi yàlla na ko yàlla fay yiw mi ngi nekk groupe 6 di nuyu waa Gambie ñoom xam ngeen ni sama kër la ñu dal bis bi ñor leen lool alxamis la ñu ñëw ndax lan teew rek ci suñu bis bii nga xam ne mooy suñu bisu opération bi ndax nee naa leen bis bii dañoo ñor moo tax ku ci ñëw rek dañ lay amal dañuy kontaan dañuy fier ci yow noonu la ñuy santee di gërëm ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ci suba di ñu defal table ronde bi muy bu am solo di jiital ci nuyoo bi sama doom sama soppe sama xarit Aïcha Abakri Sall man maa ko bëggal sama bopp macha allah mu nekk borom xam-xam bu oyof bu yaatu fuñ ko woo mu ñëw wuy si ñu léeg-léeg daf may sant waxtaan du ma ko mën a def moom laa naan karwoo Aïcha man de xam nga sama wér-gu-yaram baat bi baaxul léegi mënatuma wax lu bari dañ maa sant waxtaan xoolal du laaj sax du man daal mënu sax wax ndax kontaan ni may taxawoo ak ni may secourir ak ni may jàppale maam jaara ñang ñëwul mais noonu la mel ci man lu ma xew la wala lu ma war a def su ma ko mënul su ma ko woowee moom mooy doon taxawal ma ko kon lii mooy mbokkoo ci islaam lii mooy mbokkoo ci diina yàlla na leen yàlla fay noonu laay sant di gërëm sama doom Roqee Souleymane Gueye moom tamit xafizahallah ku ne xam na ni amul jot
waaye fu opération bi xewlee suñ ko nee kar day bàyyi yitteem ñëw. Oustaz Mor Kébé yàlla na ko yàlla fay yiw xafisahullah saa bu toogee waxtaan rek nit ñi kontaan ndax day indi xam-xam yoo xam ni yow da nga siy jàngaate yàlla na ko yàlla fay yiw waaye du ñu fàtte ki ñu tudd woon bis bi Oustaz Omar Sall ci ñeme dëgg gi si njàmbaarte gi. kon mbokk yi ñi ngi nuyu ñëpp di nuyu Amira Jeeja jóge ba Kaolack moom tamit macha allah fu nekk Amira yi jóge nañ fa fu nekk suñuy membre jóge nañ fa ñii ñi ngi jóge Louga waa Louga Ndey Anta Mbay sama xarit macha allah sama jabar jóge ba Louga ànd ak délégation bu am solo ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen jottali nuyoo tamit waa Ibadu Rahman yónni nañ ma ne tey dañoo am benn conférence foofu moo tax mënuñu ñëw mais seen xel a ngi fi ñu ngi leen di ziar bu baax waaye du ñu fàtte Aïcha Fall sama doomu baay macha allah Fall njege yaaram jigéen bu jàmbaar mi ngi nii ba ma koy xam muy muuru yàgg na musul dellu ginnaaw musul yox-yoxi newul ni man kat awma ay tànk moo tax duma dem fii ak fii mës na def conférence bu rëy yëmbal man maa ko doon defal waxtaan bi day taxawee yoo xam ne ñi am ay tànk sax ndeysaan mënuñu koo taxawee lott nañ ci kon ñu ngi lay nuyu di nuyu délégation bi nga xam ni moom nga àndal di nuyu suñu caméraman yi macha allah bu ñu nuyoo Cheikh Ndiaye ak Abou Salima rek yaakaar naa caméraman maam Jaara caméraman am na ku ko tuddee woon ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu délégation bi ma àndal ñu gunge ma ndax caaro yaakaar naa délégation bu am solo laa àndal sama rakk Ndey Rama nee naa leen bi Zeyna bu demee ba léegi bàyyi mu wet fu ma gëstoo rek gis ko sama wet Aïcha Fall soxna Seyda Khadijatu Diallo ak ñi ma àndal ñëpp suñu limee rek dañuy juum di nuyu suñu papa bu ñu ko gisee suñu xel day dal saa bu ñu amee jotaay day ñëw toog malgré mag la mooy papaay Amir Ismaïl hafizahullah ñu ngi koy nuyu di ko yéegal yéegu waayam di nuyu suñu yaay yi ñëw nañ yaayu Alaaji Maajoor mi ngi fi yaayu Ismaïl mi ngi fi ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp mbokk jullit yi ku ñu nuyuwul nag da nga xam ne rek dafa gën a jege ndax bu ñuy lim rek mën naa am temps bi jeex te duñu matal moo tax dañuy jéggalu rek ci loolu bala maa commencé sama tënk bi nga xam ne moom laa def ci waxtaan bi ñu doon def ci suba ndax tënk bi dinaa ko lire ci arab ci tënk rek doon ko wax ci olof ndax bu leen fàtte ni am na ñu nekk Dubai ñu ngi ñuy suivre en direct mu ñoom ñooy sàkku ñu waxal leen ko ci arab pour naar yi ñu nekkal ñu mën a xam li nga xam ne moom la ñuy wax loolu mooy tax ñu bëgg ko lire ci arab door koo firi ci olof ndax xam ngeen ne ñun ñu ngi fii si jëmm ji waaye xol baa ngi Dubai loolu ñi xam nañ fi ñuy waxee macha allah. opération Mour Say Cër nag tey balaa def benn activité wala balaa ñu koy tëj man oto laa bëgg tey oto pour opération Mour Say Cër te fii lañu bëgg ñu dajalee ko fi balaa ñuy dem balaa may def sama tënk oto rek lañ bëgg xeebuñu dërëm xeebuñu ñaar dërëm xeebuñu juróom xeebuñu fukki dërëm te li may laaj nag bu ñu ko matalul waxtaan bi moom dañ koy tëj rek dem bu ñibbi ba suba te waa Dubai ñu ngi ñuy xaar waa Amérique ñu ngi ñuy xaar waa France ñu ngi ñuy xaar waa Italie ñu ngi ñuy xaar waa Maroc waa Mauritanie ku njëkk a jóg nag yaay ëpp la tiyaaba ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ñuy laaj ci lu baax ku njëkk a jóg yaay ëpp tiyaaba kon nag oto laal la ñu bëgg ndax dañuy jóg di déplacer di muuruwaate te amuñu oto amuñu moyen suñu oto dafa yàqu bu yàgg ba tey kon nag ñu ngi woo ñëpp man zal lazi yuqridu llaha qardan hasanan ñaari junni macha allah ku joxe yàlla nga yokku ana amira yi ku joxe yàlla nga yokku macha allah allahu akbar ku joxe yàlla nga yokku képp ku si def sa doom yàlla na la yàlla fay macha allah bànn macha allah waa Jurbel a ngi nii ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di nuyu oto 10 millions bëgg ndax li oto yu baax yi ñuy dawal ñun dañ cee war a dawal ñun waa opération Mour Say Cër jaadu na wallaay jaadu na jaadu Abou Jandal bismillah asalaamaaleykum macha allah aywa eggalil ma sama mission alors xaaral yalwaankat bi ñëw yalwaanal ko macha allah xaar leen tuuti bu kenn ñëwati xaar leen man maa leen ne xaar leen